ñu ngi ne rek yaa ngi fóot. alhamdulilah. ay Abdou moom. Abdou ngi nelaw ci saal ba xam ne woo la ko. woo la. ñu nelaw rek. Abdou. Abdou. yow sa koor gi ni nga nar a jàppee. daa ñëw koor Sénégal wala kan. kan. da nga am gan ci biir nangu. sëy def la waa. sama ngi. ama àgg ci waañ ba ñu ci biir néeg. waaw nag. Abdou. si loo nekk nag. maa ngi nii. yaa ngi doxal. maa ngi doxal waa. yaa ngi ci jàmm. ça va sant bu baax a baax. ça va naka koor gi. ñu ngi si kawam rek. yaa ngi ci kawam. ñu ngi si kawam. naka koor gi fii nag tàngu. waaye Sénégal moom c'est autre chose quoi. mbaaru koor gi daa metti. mais comment faire on le gère ah. damaa ñëw ñu ne ma yaa ngi nelaw rek. sa koor gi yëpp da nga koy nelaw. non mais dama sonn. waaw. dama sonn xam nga fii moom doo am loo def soo ñëwee xam nga rek. loolu nooy la def loolu la. sinon yow yaa ngi woor. maa ngi woor kay loolu du C'est question sûr. tamit. bien sûr. ku la xool xam ne yow mi wooroo de. di nga ma xool naa maan wooruma yow ah tamit. ok baax na. yére bi ma solo am rek. waaw baax na sinon bëgg naa ñu waxtaan de. ba jàmm. xam nga man jàmm rek laa doon tey yow tamit waaw nag. kon bismillah. Ahmed Ahmed waa. sama copain. li ma fi mayoon. ah yow jàpp nga tur Ahmed de. lu tax du ma ko jàpp. est-ce que xam nga ne dañ koy tooñ. dégguma li nga wax de. Ahmed. waaw dañ koy tooñ dëmm la. Ahmed mi ma fi mayoon. waaw. laa ilaaha illallah. ay Abdou. lan la. Abdou sañoo maa def lii xanaa kay. Abdou yabee woo ma noonu de. lan laa def. nooy xamee ne sa xarit dëmm la nga ma koy may. waaw man lu ma si xam. loo ci xamul. moo ko xamee dafa yàgg. ba nga xamee dafa yàgg yow loolu wax la. yow xam nga ne man nekkuma fi woon. boo fi nekkul war ngaa gëstu lan la. yow kon dëmm nga ma may nii. waaw jógul de. Abdou xoolal ni ngay def de. yaa ma ko mayoon nag gaawal nga génnee ma ci ba mu set wicc. wuy ma bu nekk fii du yuuxu nag. dama yuuxu kay dëmm. dëgg ma bu nekk fii du yuuxu yaa ngi dégg maa la si dugal. ok dinaa la si génne. na gaaw tout de suite lay doon. wuy ma dëmm. waaw non déglu ma am na benn sëriñ bu fi nekk kooku moo yor samay cumbukaay fa la nekk. mu ngi fii si kër gi. sa kër fii. waaw waa jugal ñu dem amuñu toogaay. dafa nànk rek te ah dëmm nga ma may de. déglu la dinaa la boole ak moom moom dina la seetal xoolal nan la ak naka la yaa ngi dégg. loo ci mën a def daal na gaaw. waaw léegi wuyu ma da ngay jug ñu ànd ma présenté la ko ngeen waxtaan. léegi nii. waaw du yàgg.